waaye sëñ bi ni mu waxee loolu ci xasida yi zikri yi noonu la ko wax ci xasida yi xam-xam yi boo ñëwoon ci tasawudu shigar xam nga wax na ne qabila dan nidaama naafian bihi kulla saidin naasihin muntabihi wax na itam ne ci ndigalu suñu borom la ko waaye ak ndigalu yonente bi te képp ku ko jàng faw dina taxe saida saadatan la shaqawata baada texe goo xam ne ak texe du ca topp mukk saada tulaab loolu la ci wax faydul ganiyil mughni loolu la ca wax ci lu mat ñeent fukki bayit yoo xam ne njariñi ak tawfiq ji ci ne rek ak leer gi ak nangu gi loolu la ci wax ak masalikul jinaan fii xidmatil mutahharil janaan masalik da ko def ñetti yoon am itam ci mbootum xasida yi loo xam ni lu yéemu la mooy ay mbir yoo xam ne sëñ bi da ko waxoon te ci jamono ji la ñu dem ba teg ci bët yooya yu bare bari la manes na ci tudd ci misaal dëkkam bee di Touba ba mu koy sanc nga xam ne sëñ Saliou Mbacké bu baax ma daana wax ne ci ron mbaarum ngeer la toog di ñaan di def xasida gi Touba ba ni fi sëñ Touba jógee doonul ab dëkk boo xam ni bu ñu wan tuddee ab dëkk la ndax bi mu demee ci géej gi tubaab yi dañoo interdit woon ku fa dëkk dañoo tere woon murid yi nekk fa am na jamono kenn sañu fa dëkk sëñ Moussa gis nañ mu wax ne taalub sëriñ bu mag bi fay fi Touba ak Mbacké ci tey ko wuuteeg booba waaye teewul ba muy sanc dëkk ba ca la ñaanoon wa ardahu jaal arda rizqin wa aman na nga ko def muy suufu su wërsëg wa rahmatin wa saatin kulla awaan suufu su wërsëg tey jii lañ ko doog gis ci Touba ay kër yoo xam ni lu ne ci ay millions mën na koo jar suuf sa moom suuf su wërsëg la képp koo xam ni am koom nga bëgg ñee wuti koom ñëpp daw nañ wuti Touba loolu moom dañ cee teg bët am loo xam ne ci misaal ba ni mu fi jógee xam nga jumaa ji taxawut jumaay Touba ji te ñaanoon na ca xasida ga ne waxfir li man banaw binaaha rafia man tabax yu kawe yi ñuy waaj a tabax ña koy tabax yàlla na nga leen jéggal te tabax bi nekk na fi ba jóge fi te tabax bi tàmbalee guñ ko waaye fi mu ne nii ku ne gis na tabax yu kawe ya moom ca Touba waxfir li man amarahum bihi jamia wa li jamii man ahanahum ala binaiha alladi bi fadlika atala loolu moo ci gën a yéeme mooy ala binaiha alladi bi fadlika atala mooy tabax bi ci